Hey boy Café Touba naka koor gi baal ma ak. Pulo baal naa la ak nga baal ma ak suñu borom boole ñu jégal ñu teew koy at yu bari. Amin waay amin boy Café Touba. Salaamaaleykum Pulo naa def. maaleykum salaam Zog Ndoum na nga def. Ah ça va bien Pulo naka koor gi. koor gaa ngi nii rek ànd ak tàngoor bii nii. waaye yow ana si jëkkër alaaj suluk Njaay suluk. Suluk mooy kër ga moom de bu wooree nelaw rek lay def ak ragal xiif. waaw moom du mu fay sama ujur naaj it sama ñaari junni yi du mu ko fay. dépp bu mu ñëwee fii ànd ak kaali mu lem xaalis def dem yoonam kaw ma lu muy def ci fay ma. waa Pulo yow amoo savoir vivre de. yow sama jëkkër bi mu lay leb xaalis kenn fekkewu ko di. waaw kenn fekkee wu ko waaye tiriyan si jëkkër bu tiriyandaasee dama wax ni dee tiriyandaas. Pulo mère wax na la dëgg yow tamit ana sutura. pimp boy Café Touba laajuma la noppi yow seytaane nga rek. Zog Ndoum demal kër gi léegi nga wax alaaj suluk mu fay ma sumu xaalis léegi. waa Pulo man damay dem toogi sama ndogu bi jaay ma ba pare. du dangay jënd man maa jaay sumu boutique léegi jaayuma la demal sa kër nga wax alaaj suluk mu fay ma sumu xaalis. yow Pulo yow nag mag bu réew nga. waaye xaaral ma dem woy sama nijaay. di xam nga ko bu baax ancien combattant la bu ñëwee di nga xam ne lépp dëgg la. si jëkkër ancien combattant demal nga woo ko maa ngi leen di xaar di ngeen xam ni yéen réewoo leen maa ngi leen di xaar. yow boy Café Touba déglu ma fii yow laa waxal na nga fexe bu ancien combattant ñëwee fii moo koy nokk pilaate dégg nga. lan waaye man kay sama yoon nekku si dinaa wóor ba heure bii di nekk fi di ataay xeex. Assalamualaikum Pulo. alaaj suluk amul salaamaaleykum maaleykum salaam fay ma sum xaalis laa wax bugum benn coow espèce de tyran bu bon bi sàcc bi. Pulo xam nga yow da nga réew yow sama jabar na la fi mën a ñëwee di ndugg ndogu nga nekk fi di yàq sama der. yow dangaa bëri wax comme géwél nga nekk fii di wax dama kiif bugum wax fay ma sum xaalis. Mo yow kay mën nga naan ndox boo waroon di nga nekk fii di ma jëw war ba pare di yàq sama der. Fais attention hein, je suis un ancien combattant sama moytul dama lay dugal ay coup ba nga wàcc. maa la mën maa la ëpp doole dama lay duma. kan ngay dum man ngay dum kam laa la wax sa bopp bu ngand bi fay ma sum xaalis. et pour le connaître sa bopp bu ngand bi yow pour le t'as dépassé les limites bu leen ma tee bu leen ma tee bu ma kenn teere bàyyi leen ma. yow xoolal soo génne sa boutique bi léegi ma duma la. man ngay wagal waa taxawal foofu kaan ma man ñu taxawal. ana nga jarul laqatu de génnal fii. jaasi weeru koor. xaral ma ñëw yow. ancien combattant taxawal bul daw taxawal ma daggal sa taxawal ma. Pulo nag yaa ngi soog a am problème. T'as touché à l'intouchable, le chef des anciens combattants du Sénégal, le plus grand tireur d'élite au monde. Je suis le shooter. En avant, soldat. Mission, allez tuer Pulo. Pulo génnal fii yow. man ngay génneel jaasi yow. Tu vas voir de quel bois je me chauffe. ɗum ko woni puissole 4 métre. Touba kaƴal momi jalli woya en mayi dogen jahal. Mon commandant, objectif 1 atteint, objectif 2 détruire le cantine de Pulo. Grenade. Grenade.
couvert, à couvert, à couvert. Ennemi neutralisé, je répète, ennemi neutralisé. Tire. Waay, xanaa da nga dof yow Pulo. Allez boo gis am na retour. Man la Alaaji Suluxu Njaay, ancien combattant, matricule 259, F10 30. Wala boog. hey boy Café Touba na nga def weeru koor bii moom kontaan naa ci yow torop gis naa ne bii pa am nga jom yaa ngi woor bu baax noonu. ah Pulo nu ñuy def weer bi suñu borom daf ko fonk il faut ñu profiter ci yow tamit. waaw yow kay koor bii ren 10 sur 10 laa la jox yow kay lu yàlla tere yëpp defoo ko nekkoo fi jëw nekkoo fen nekko rambaaj. yow Pulo xanaa wóoroo yow li ngay def nii tooñ la de yaa ngi yàq sa koor de. kan ma yàq kooram man gis la nga nekk di def lu baax mu wax lan moo foofu yàq sum koor foofu noonu. may ma sama jàmm laa la wax yow dafa yaa nga rek bul ma yëngal nag dama wóor. waaw baax na sa affaire la ma gis yaa ngi def lu baax ma la koy wax yàlla tindal tiyaaba ngay mer yaa kam. boo kàccee danga mer yaa kam sa affaire la. asalaamaaleykum Pulo yow daal lii rek fu ñu la fekk da ngay xuloo. Rihanna yow waxuma la woon nañ bàyyi bu ñëwal suma boutique lan nga def fii. yow Pulo xanaa balaa ngaa wax nga xam li ma indi ba pare yow baaluwoo ma àq ci koor gi ba pare bëgg maa sonal. kan moo lay baalu ak man mii tagaw yow nga nekkoon fii di mu mbaraan ñuy génn nga lekk suñu xaalis bu bitig bi nar daan nga nekk fii naan lan xaar ko adduma doo waxal lan moo def indi gaaw. waa baax na jaay ma ceeb kaani ak poobar ma dem toggi sama mbaxal bi man. umu doon ngay wax mbaxal yow mag bu toll yow wooroo nga ñàkk jom ñëw fi taxaw. Pulo may ma sama jàmm man jigéen laa du chaque jour laay mën a woor. umu doon noppil nga wax naa jigéen laa xamu lan yow nga nekk ci ay tappale kese dangal woor jàmm yàlla moo génn si yow. Pulo kii wax na la dëgg jigéen la du chaque jour lay mën a woor yow tamit. mi naam naa ki ma ànd laajuma la du lii laa doon wax seytaane bu bon bi weeru koor ak maanu ñoo ànd dugal lu si yoon nekk seytaane bi. waa léegi waxal li ngay jënd mi jaay la mu gaaw. ma ne nga jaay ma Dakar ak limon ak saf-safal. yow li ngay wax yaa ngi koy seet di cap-capal woni hoddum yaa ngi tax may taxam tegu ci weeru koor aju ko gaal taa ko bàyyi li ngay wax. yow ku la daa xam ci Pulo doo jaay rek te yam ci xanaa wooroo. waa léegi waxal gaaw. Dakar kaani ak limon ak kaani pacal. loolu yam si mbaxal bi lay dem. waaw Pulo koor gi gémmiñ ñi dañuy leer. waa léegi wuyu yow si mbaxal bii ban heure lay pare. mbaxal bi midi pile ma yàq ko midi rek. waxal ndànk léegi su mbaxal bi pare nga bippi mu woo la xam naa si numéro bippi mu rek mu woo la mu ñëw lekk mbaxal bi. yow Pulo xanaa wóoroo bay wax ma woo la man de wóor gaale laa fi gis. laay laa waa man téemaa woo àdduna mooy Pulo wóor gaale nga fi ma bëgg a def. waay fen de yow yaa mun a fen kan moo wóor gaal waa koñ bi génn leen Rihanna mu may taxal mu ni waa dama wóor gaal laay génn leen.